naka noonu nag demewoon ci dëkk bu ñuy wax Njaañ foofu ci wetu kook fii Cheikh Ahmadul Yadaali boobu nga xam ne Muhammad ibnu Muhammad la tudd waaye mi ngi gën a siiwee ci turu Yadaali bokkul ak Muhammadul Yadaali Daymaani beneen bi nga xam ne moo def Zahabul Ibris tafsirul Quran boobu nga xam ne kooku moo gën a yàgg Ahmadul Yadaali boobu jàng na fa balaaxa am nañu werante ci ndax jàng na fa mantiq wala déet ba nga xamee nag waajuram gis na ne kii daal ku ñaw la te ku xam bu baax li mu jàng la te borom xel mu leer la ku mën a jàngale la mën a teqantal mu nattu ko ci jox ko ay dërs mu jàngale ko mu gis ne am njàngaleem sax a gën a rafet mu jox ko féetale ko ñu ëpp ca taalibe yi bu di leen jàngal ba mujj taalibe yëpp xemme na jàng ci moom mu gënal leen jàng ci Mamour Anta Sali mu daal ñu koy bàyyee daara ja muy jàngale